أبى الله أن أصوم إلى غير شيخنا. ci jullit yi gannaaw ba ñu tàmbalee suñu wax ci borom bi subhanahu wa taala di ko sant ci mboolem xéewalam yépp mi nga xam ne moom mooy borom bindeef yépp di julli di sëlmal ci ki nga xam ne mooy suñu sang ba di ki nga xam ne moom la ñu yàlla tànnal gërëmal ñu ko muy sañu sang bi Seydina Muhammad ak waa këram yu laab yi. bokk jullit yi borom bi subhanahu wa taala dafay wax ci alquran ne yow Muhammad laaj leen ne leen est-ce que duma leen tegtal wax leen kan mooy koo xam ne jëfam yëpp da nga perte. nekk na ci àdduna bi lu nekk mu ngi koy def mais jëfam yëpp perte la zéro la bu ñëwee yowmal qiyaama zéro lay doon. est-ce que duma leen wax kan la ne ñooy ñi nga xam ne ñu ngi ci àdduna jàpp ne li ñuy def lépp lu baax dañoo dem ba nekk ci benn confort boo xam ne dañoo jàpp ne li ñu def lépp lu baax. bokk na ci groupe yooyu noonu ñoo xam ne dañuy jaamu seen bànneexu bakkan yi. moo tax yàlla wax ko ci beneen aaya ne araayta man ittaxaza ilaahahu hawaa. xanaa gisoo ki nga xam ne dafa jàppee bànneexu bakkanam bi moom la def yàllaam joo xam ne moom lay jaamu. amul keneen koo xam ne dana am kum sukkandiku ci moom yowmal qiyaama. te bu ñu waxee bànneexu bakkan mooy lépp loo xam ne doomu aadama bi da ngaa xemem lool sopp ko lool bëgg ko lool ba pare nag di ko mébét. te nit ñi ci loolu ñaari façon la. am na façon bu baax mais am na façon boo xam ne mooy bu yées bi nga xam ne moom la alquran di xas. façon bu njëkk bi mooy ki nga xam ne dafa bëgg lu baax di jëm ci lu dagan ak loo xam ne moom la yàlla atte ci lu baax foo ko fekk lu baax rek moom la bëgg. ñooñu mooy ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla. ñooñu mooy ñi nga xam ne seen bànneex lépp ci lu baax lañ ko jëmale. seen bànneex yépp dañuy fexe mu ànd ak sharia. seen bànneexu bakkan yépp dañuy fexe mu ànd ak diine. te kan la ñuy roy ci loolu mooy suñu sang ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. lu baax rek la bëggoon lu baax rek ci la doon dox. yonent bi moom ci boppam moo doon wax ne yàlla maa ngi lay ñaan lépp jëf ju baax lépp jëf joo xam ne lu baax la. di la ñaan aussi bàyyi lépp loo xam ne munkar la mooy lu ñu sib. yàlla maa ngi lay ñaan bëgg la ak bëgg képp ku la bëgg ak bëgg képp koo xam ne dafa bëgg lu baax loo xam ne day tax mu jege la yow borom bi subhanahu wa taala. te xadis boobu Tirmizi moo ko génnee te buñ demee ci sunanu Nasaa'i danañ ko fi fekk. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñu waxaat ci beneen xadis ne man daal li nga xam ne moom laa bëgg ci seen adduna bii mooy jigéen masalan ak parfum gët. te li nga xam ne nag moom mooy seral sama xol moom mooy julli. kon nañuy fexe julli di seral suñu xol. kooku mooy xaaj bu njëkk bi. xaaj bi nga xam ne dañoo bëgg lu baax ak képp ku bëgg lu baax di jéem a def lu baax. mais xaaj bu mujj bi nga xam ne mooy xaaj bu bon bi mooy ñi nga xam ne dañoo bëgg lu bon ak lépp loo xam ne da leen di puus jëmale leen ci lu xaraam ak aussi itam li nga xam ne mooy lu xaraam. ñoom daal kañ la ñuy am bànneex mooy bu fekkee ne gis nañ lu bon wala ñuy jéem a def lu bon. te ñooñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na lu ñu jàngaloon ne ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoom bëgguñ gis lu baax mooy ñi nga xam ne lu ñuy bëgg toujours mooy lu bon lii seral seen xol aussi itam mooy lu bon. te hadis boobu Buxaari moom mooy ki ko génnee. yàlla ñu yàlla musal ci groupe boobu noonu. mooy ñi nga xam ne topp nañ seen bànneexu bakkan ba seen bànneexu bakkan jooju soppeeku nekk seen yàlla ñu koy jaamu walis borom bi subhanahu wa taala. yàlla ne leen nag gis ngeen ñi nga xam ne xanaa xoolu leen ñi nga xam ne dañoo jàppee seen bànneexu bakkan muy seen borom ñu koy jaam. seen bànneexu bakkan yooyu fees na dell ci seen xol yi ba gisatuñ lenn lu dul ñoom lu dul bànneexu bakkan yooyu. bànneexu bakkan yooyu dañuy wuyu lépp lu mu leen woo di bàyyi loo xam ne lu mu leen di tere la ay temps sax ci loo xam ne lu baax la dañu war koo doon def. luñ jublu nag ci jaamu seen bànneexu bakkan mooy topp ko. mooy borom bi subhanahu wa taala. ndax képp koo xam ne yaa ngi topp sa bànneexu bakkan ci lu bon loolu noonu nga xam ne moom lañ doon tudd mooy yaa ngi koy jaamu. bëri naa lu mu koy wax ne Abu Jahlin ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon yéefaru Màkka yi ñoom dañ doon jaamu ay xërëm de mais boo leen laajoon lan moo tax yéen ngeen di jaamu ay xërëm dañ naan la ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila allahi sulfa. dañ leen di jaamu ngir mun a jege borom bi ngir mun a jege yàlla. loolu baaxul ñun ñëpp d'accord nañ ci jaamu xërëm même bu fekkee da nga koy def ngir jege yàlla sax baaxul
mais ñun nag li xew suñ jamono ji mooy ñun defuñ sax li Abu Jahlin doon def mais ñun ñoo gën a garaawle parce que ñun dañoo jël yàlla def ko wasila def ko yoon ngir mun a egg fi nga xam ne fa lañ jëm ñun jëmatuñ ci yàlla de mais yàlla lañ jël def ko muy yoon bi ñuy jaar pour mun a egg fi ñu jëm loolu moo gën a danger sax li ñoom Abu Jahlin doon def parce que ñoom dañ doon jaamu xërëm ngir egg ci yàlla ñun nag yàlla faareetuñ ko yeggatuñ sax ci yàlla mais suñ bànneexu bakkan beeg ak yeneen fa lañ bëgg a yegg mais yàlla lañ jël def ko muy yoon wi nga xam ne fa la ñuy jaar pour yegg foofu noonu. am beneen xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko jàngal Adi ibnu Hatim solo ko ci yonent bi mu ne damaa ñëw ci yonent bi fekk maa ngi takk benn chaîne boo xam ne dafa am croix ñaar yëpp baaxul takk chaîne ba pare mu am croix boo xam ne or a ci nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sànnil yow Adi sànnil xërëm bi nga takk ci sa baat bi ma dégg ko muy jàng Adi mu ne ma dégg yonent bi muy jàng benn aaya boo xam ne muy nekk ca suratu Baraa mu ne dañoo jàpp seen njiit yi moom ñoom ñooy amay njiitu église bi boo demee ñu koy jiite mooy dañ leen a jàppee ay yàlla yoo xam ne dañ leen di jaamu walis yàlla mu ne ñoom nekkuñu woon doon leen jaamu comme ni nga xam ne moom la ñuy jaamoo yàlla masalan ngay sujud wala ngay julle wala nga leen di wooral déedéet mu ne nan lañ leen doon jaamoo buñ leen digalee loo xam ne yàlla da kaa xaraamal ñu dem def ko buñ leen teree loo xam ne yàlla da kaa daganal ñu bàyyi ko noonu lañ leen doon jaamoo te bokk na ci façon jaamu yi nga ñëw ñu ne la lii dafa xaraam te xam nga ne yàlla xaraamalu ko nga ba ko wala ñu ne la lii dafa dagan te xam nga ne lii yàlla da kaa xaraamal nga dem di ko def loolu képp koo xam ne yaa ngi dégg ndigal ci képp ku mu mën a doon mu lay wax loo xam ne yàlla da kaa xaraamal nga koy def wala mu lay bàyyi loo xam ne yàlla da kaa daganal nga dem bàyyi ko te xam nga ne lii yàlla da kaa daganal lii yàlla da kaa xaraamal nga dem def contraire ba yaa ngi jaamu ki nga xam ne nii moom moo la ko digal ndaxte yaa ngi bàyyi li nga xam ne nii moom mooy li yàlla digle ndaxte bokk na ci jaamu yàlla ngay dégg ay waxam di bàyyi ay tereem kon dafay mel ne ñooñu noonu doon def loolu dañoo jàppee seen ñi nga xam ne ñooy seen njiit yi ay yàlla te loolu aussi tam am na ci suñ jamono ji képp koo xam ne da ngaa jàpp ab sëriñ mu lay digal loo xam ne yàlla da kaa xaraamal nga koy def mu lay tere loo xam ne yàlla da kaa daganal nga da ciy def lu la neex bu boo da nga ko digaal moom dana ko digaal ak yàlla de mais yow itam da nga ko digaal ak yàlla parce que yàlla jox na la xel moo xam ne war ngaa mën a ràññee ñu jëlee ci beneen xadis boo xam ne Ahmad moo ko génnee Albani rafetlu ko mu ne an Abi Basra an nabi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nee na innama axsha alaykum shahawatul ghayyi fi butunikum wa furujikum wa mudillatul hawa li ma leen di ragalal daal mooy bànneex yi nga xam ne mu ngi tukkeekoo ci seen biir yi ak ci seen pays yi ak li nga xam ne moom mooy li bànneexu bakkan mën a def ci ay réer ñuy cité benn yi nga xam ne ci lu bànneexu bakkan mën a def loo xam ne dafay réerloo doomu aadama yi te ñu koy gis ci société bi mu fees fi dell ñu mun koo compter bokk na ci ñoo xam ne dañu dajale alal ci lu xaraam moo xam ci nger la wala ay pexe la wala tooñ la jël alalu jàmbur wala nger la wala riba la wala carte xaalis te loolu nag moom daanaka moom moo ëpp ci jamono yi xale yeeg mag ñeeg koo gis mu ngi ci pari foot bi jàpp na lii lu dagan la boo waxee ñu koy jéem a rafetal lu nekk danañ ko ci jéem a dugal mais pari foot dafa xaram PMI dafa xaram lépp loo xam ne carte la dafa xaram képp ku koy def yaa ngi def lu xaram alal joo ci gañee dugal ko ci sa biir bi dugal ko sa biir bi lu xaram ëllëg boo ci amee ay doom yooyu noonu dugal nga seeni biir avant ñuy judd lu xaram ñoom buñ juddoo nga leen di jox lu xaram kon nañu moytu loolu moo xam ngay xale moo xam ngay mag dara jaru ko fi parce que borom bi subhanahu wa taala da kaa xaraamal kon ñi nga xam ne aussi tam ñu ngi gañe alal yoo xam ne lewul ñu ngi topp mu nga xam ne mooy mudillatul hawa te mudillatul hawa mu ngi jógee ko ci ay bànneexu bakkan ñu jëlee ci hadis boo xam ne Buxaari yi moo ko solo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne taisa abdu dinar wa abdu dirham perte na koo xam ne jaamu dinar la mooy alal xaalis la dirham aussi xaalis la képp koo xam ne da ngay jaamu alal daal perte nga kon nañu moytu loolu te li ñu ciy dugal moom mooy bànneexu bakkan te alal ji nga xam ne danga koo dajale ci loo xam ne lew doo ci jëlee benn ndam te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na
la yatiyanna ala nnaasi zamanun la yubali almar bima aghazal min almal am min halalin am min haram mu ne jamono dana ñëw nit ñi dootuñu ràññee loo xam ne gañe nañ ko ci alal est-ce que ci lu haram lañ ko dajale wala ci lu dagan lañ ko dajale te loolu nag bu leen ci dara yéem koo xam ne nga koo gis mu dajale alal ju bare te xam nga ne lii mu ngi ko dajale ci lu haram bu mu lay yéem ndaxte buñ demee àllaaxira moom lay sonal yow du la sonal yow booy dajale alal na nga fexe ba dajale ko ci lu lew bul topp sa bànneexu bakkan bi di dajale alal yoo xam ne lew la kon boobu benn la ci loo xam ne bànneexu bakkan moom moo ñu koy defloo te day ñu sànq ci suñu aduna kon ñu ñaan borom bi subhanahu wa taala mu jéggal ñu mbokk yi gannaaw bañ santaatee borom bi subhanahu wa taala julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bokk na ci melokaan yi nga xam ne day wane ne kii dafa jàpp bànneexu bakkanam def ko yàlla mooy ñenn ñoo xam ne seen xam-xam ci diine bëriwul wala jànguñ diine mais foo leen fekk ñu ngi ciy werante bëgg laa wax loo xam ne xamuñ ci dara mais masala lañ la laaj xamoo ci dara te nga dem laaj ko ko xam waaye yow xamoo ci dara foog nga joxe ci sa xalaat am na ñoo xam ne dañuy def loolu te ay temps dañuy joxe loo xam ne dafay wuteeg sharia wuteeg ak diine ay temps nga gis koo xam ne dana la wax ci diine loo xam ne danaan la lii dafa xaram fekk yàlla da kaa daganal wala mu ne la lii dafa dagan fekk loolu yàlla da kaa xaraamal kon ñooñu dañuy daganal lu yàlla xaraamal di xaraamal loo xam ne yàlla da kaa daganal di weddi ak mbaax di rafetlu wala di rafetal loo xam ne lu bon la ak a bëri ñu bëri nag ñu ngi koy def lan moo leen koy def loo mën naa am poste dunya la benn poste boo xam ne dañ laa kaa dig pour aduna mun naa am alal ju araam la loo xam ne da nga ko ci gañe wala da ngaa bëgg a siiw dong moo tax nga koy def wala da ngaa bëgg nit ñi dégg te yonent bi jàngal nañu ci benn xadis boo xam ne Daarami moo ko génne sunanu Daarami la nekk mu ne Omar moo ko doon wax mu ne est-ce que xam nga lan mooy màbbal l'islam lan mooy daane l'islam mu ne ko déedéet wax ma ko mu ne ko liy màbbal l'islam mooy jamaj wala daanu borom xam-xam ab borom xam-xam bu juum dafay daane l'islam kon borom xam-xam balaa muy wax dara na ko seetaatal mu ne weranteeg naafeq boo xam ne xamul dara ci diine nga ñëw di weranteeg moom ci alquran wala yow sax yow xam nga am na doo jot a xam nga ñëw di weranteeg koo xam ne xamul dara ci alquran nga ciy weranteeg moom loolu problème lay indi. beneen bi mooy atteg njiit yi ay njiit yu réer ñëw di atte aussi tam loolu dafay daane li nga xam ne nii moom mooy l'islam kenn ci borom xam-xamu l'islam yi mu ne képp koo xam ne da ngaa génn ci alquran ba set génn ci sunna ci ñi nga xam ne dañ leen di wooyee ay borom xam-xam ak ñi nga xam ne yaakaar nañ ci ñoom ak jaam nekk jaamu yàlla dëgg-dëgg nga ñëw di wax loo xam ne du alquran du sunna nga ñëw di wax loolu ñooñu noonu dañ leen di compter ci ñi nga xam ne dañu attewoo ci seen bànneexu bakkan wala dañu jaamu seen bànneexu bakkan képp ku leen topp ci loolu aussi tam ci ñooñu nga bokk kon ñooñu noonu ñoom ñoo gën a am responsabilité ci xool li nga xam ne dañ koy wax ndaxte yàlla da leen a dénk jox leen xam-xam def leen ay nit ñoo xam ne nit lañ ñoo xam ne leen a yaakaar ci diine kon lépp lu ñu wax dañ koo war a xoolaat ndaxte yàlla lan la waxoon yeneen bi ñun ñoo la jox sharia boo xam ne sharia bu jub kocc la yoon bu leer naññ la kon na nga topp sharia boobu bul topp ñi nga xam ne ni seen bànneexu bakkan yi la ñuy topp ndax ñooñu noonu xamuñ kon sharia luñ xam la ñi nga xam ne ñoom ñooy nit ñu baax ñi fi nekkoon dañ doon compter képp koo xam ne da ngaa génn ci sharia képp koo xam ne dañ caa génn dañ la doon compter ci ñi nga xam ne dañu jaamu seen bànneexu bakkan ñi nga xam ne waa bidaa lañ dañ leen di compter ci ñi nga xam ne dañu jaamu seen bànneexu bakkan même ñi nga xam ne sax dañu attewoo leneen loo xam ne du l'islam di saboter li nga xam ne moom mooy atteeg l'islam yi koo xam ne masalan da ngaa rey dañ laa war a rey ku sàcc ñu xool ko ba mu leer naññ dañoo war a dagg sa loxo ku njaalo seede yi mat sëkk seede yi mat sëkk la waxuma luñ créé seede yi mat sëkk ñu xam ne lii lu mat sëkk la dañ laa war a dóor téeméeri yar ñu ñëw di ko saboter naan lii adduna bi da kaa passé naan l'islam lii adduna bi da kaa passé dañ ko war a réformer xool leneen dem di attewoo ay atte yoo xam ne wadaay la kooku yaa ngi jaamu sa bànneexu bakkan ndaxte yàlla lan la waxoon daawuda yaa daawuda inna jaalnaaka xalifatan fi l ardi fahkum bayna annaasi bil haqqi daawuda na nga atte nit ñi ci dëgg parce que ñun ñoo la def nga nekk xalifa yàlla ci kaw suuf bul topp sa bànneexu bakkan bu boobaa da nga sànq sori yoon wi nga xam ne nii moom la borom bi subhanahu wa taala rëdd bokk na ci ba léegi jaamu sa bànneexu jël sa bànneexu bakkan def ko muy sa yàlla mooy ñàkk justice moo xam fu mu mën a nekk ku mu mën a nekk nag moo xam muy njiit loo xam ne doxaloo justice yaa ngi jaamu sa bànneexu bakkan attekat bu doxalul justice yaa ngi jaamu sa bànneexu bakkan
waajur boo xam ne aussi itam maanduwoo sa diggante say doom maanduwoo sa diggante say soxna yaa ngi jaamu sa bànneexu bakkan loolu aussi itam dañ ko war a xoolaat. ñoo xam ne masalan koo xam ne da ngay miiras nga ne ku jigéen ki warta am ku góor ki kese moom mooy am yaa ngi jaamu sa bànneexu bakkan parce que loolu noonu borom bi subhanahu wa taala doxalu ko. koo xam ne fu ñu la fekk aussi itam ci tooñ ci lu dul dëgg nga nekkee tooñ ñi nga xam ne ñoom ñooy mbindeefu borom bi subhanahu wa taala ndaxte doole ju la yàlla may la wala alal ju la yàlla may la wala poste bu la yàlla may la nga ciy def lu la neex yaa ngi jaamu sa bànneexu bakkan kon nañuy moytu loolu noonu. am na yeneen yu baree bëri yoo xam ne aussi itam jaamu sa bànneexu bakkan la xejul ci xutba kon li may dénk sama bopp di ko dénk ñépp mooy ñu moytandiku jaamu li nga xam ne mooy suñu bànneexu bakkan yi te fexe topp ki nga xam ne mooy borom bi subhanahu wa taala ñaan ko moom borom boobu mu dëgëral ñu ci topp ko ak jaamu ko musal ñu ci lépp loo xam ne bànneexu bakkan la. rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. ibadallah inna allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun qumu ila salatikum yarhamukum الله أنا أصوم إلى غير شيخنا